Assalamu alaikum bok Elevate TV bok internet yi ñu ngi ci benen bok show des recherches dans Cheikh Sadri fait le champion bu mag bu kenn du présenter ci ñu nan ko box mom dañ koy baye rek mu nuyo parce que nit ñi xam nañ ci cham élevage quoi assalamu alaikum ma ngi nuyu wa mbok Elevate TV yep di nuyu aussi sama mbok éleveur yep ma sha Allah wa man ma ngi tuddu Babacar Lo di élever Louga bergerie bi tuddu bergerie Cheikh Nasser Sadou aussi ñun ñu nek ben fédération bu tuddu Bima wa Bima mu ngi signifier 4 personnes yu and di liguey touru Bima bi mu ngi tuddu moy signifier Babacar Seigne Ibrahima Momadou Ba ak Seigne Abdou Khader mo tuddu Bima quoi kenn ku ne tour dañu jël ben lettre bu ñëk bi sa tour wa ci lañ combiné ñu tuddé ko Bima wa ma sha Allah Babacar di jaajeufal wa Bina yëp dina mbolo may doole wa parce que aduna mom lu kenn mo ñaar mako dakk fuf sakantuma ñent wa Babacar mom nan la préparé foire bi ak wa Bina wa ñun mom wax dëgg fa neex yalla chaque jour suñu kër foire la chaque jour suñu kër foire la chaque jour tamit gaay ñu ngi visiter motax foire bi mom préparé wuñu ko lenn lu comme ñu doon préparé xari kër ga rek wa dañu xey jour rek indi xari mais yokku ñu xontu defu ñu dara wax dëgg fa neex yalla non lañ préparé foire bi wa ma sha Allah Babacar Bina dañu yor benn kër ci liguey wala ku ne nga nek sa kër wa Bima mom ku nek dafa nek sa bergerie mais mali day tourner mal bu tebe fi day dem sayir fele dem sayir fele wa non lañuy liguey lu kenn man mom ñent moko gëna man fouf wa ñun non lañuy liguey quoi non la bima di doxale même ba femelle sax bo soxla femelle da ngay dem jëli femelle bi nga liguey ci après nga déloko ñun non lañuy liguey quoi jaayante xar mom nekul ci suñu bir quoi vraiment wa ma sha Allah lolu rafet la bëggoon nañ tam nga ñëw ci Bima kañ ngeen ko créer waaw Bima affaire bi yàgg na mais slogan Bima bi bi mu soso mu ngi toll ci ay 4 mois yooyu rek waaw ay 4 mois yooyu la toll mais bi ñu commencé jëflante ci xar yàgg na quoi vraiment yàgg na waaw yàgg na trop gestion Bima waaw gestion Bima kenn ku nekk sa bergerie kenn ku ne yaay toppatoo say xar mais aussi Mali comme li ma wax sànq rek Mali moom dañuy tourner rek ci gétt yi Mali moom dañuy tourner ci gétt yi champion bonze mi rakka mu ngi kër ga magam mu ngi kër ga moo tudd Matrix moom moo jur jeune Mali te jeune Mali géewul lañ juddoo seen papa instant bi mu ngi fii mu ngi Louga di fi def tour waaw macha Allah Babacar wax ji rafet na kàddu gi rafet Babacar bi ngeen duggee fii lan ngeen yëg waaw yëg nañ ne foire moom nattukaay la rek parce que foire boo fi ñëwee da nga gis ñoo mën da nga gis aussi ñu la mën waaw te liggéey bi moom éternel recommencement la dañuy gën a continuer gën a perfectionné rek ci dynamique boobu lañ nekk daal foire bi moom vraiment am na niveau trop vraiment waa Louga moom liggéey nañ lool ci élevage bi vraiment wax dëgg fa neex yàlla waaw macha Allah waa Louga liggéey nañ ci élevage bi di ci sargal suñu mbokk éleveur yëpp ku ne fa nga nekk jóge ñëw si posé ñu ngi lay sargal di la gërëm dina Babacar ñu ngi nga taxaw ak mal bu yàññ nag tey ji nii kii bañ ko bëggoon présenté lan nga ñuy wax waaw mal bi mooy champion bonze moom nekk rakku Matrix moom Matrix ñoo bokk papa moom côté papam dañoo jël benn doomu subéru bu jigéen ñu boole ko ak Galactique mu jur Tawfiix kooku mooy papam waaw bu fekkee côté yaayam mooy Marème mais ñu ngi ko exposé ci beneen box bi Marème doomu Sathiès la Sathiès di doomu Boy Séréer dañoo jël benn Abdou Fall moo jur Sidi Baara léegi doomu Sidi Baara bu jigéen lañ jël ñu teg ko ci doomu Sidi Baara bu jigéen lañ jël ñu teg ko ci Tawfiix Sawa ji judd Bonze mi judd Bonze moom rakku Matrix la macha Allah Matrix moom dafa yeble quoi dafa yebal ay doomam ci foire bi moo tax moom it ñu indi ko ñu ci ñaata mois waaw moom mu ngi ci 30 mois waaw moom mu ngi ci 30 mois waaw macha Allah ñu gis moom dafa nekk ak ay jeune Mali day waar mu mucc ay bo ñu doon présenté jeune Mali tey nii waaw jeune Mali ay doomu Matrix lañu waaw ñoom tamit dañoo ñëw pour représenter seen papa waaw taxoon nañu benn jeune Mali bu rafet kii mooy kan waaw kii moom mu ngi tudd Prudence waaw li tax ñu tuddee ko Prudence mooy mal jeune Mali bi waa Bima bi yëpp dañ cee tey waaw dañ ne kii moom il faut ñu prudent ci waaw moo tax ñu tuddee ko Prudence moom doomu Matrix la yaayam di doomu Zator 2
waaw Zator de moom moo nekkoon moo jëloon meilleur record auteur Saladel 2019 ci espoir yi quoi. Waaw moom moo jur yaayam. Yaayam aussi Setu Bachir direct la moom waaw. Lu tax ngeen tey ci? Non lim ñu wan moom wax dëgg fa neex yàlla lu extraordinaire la. Ossature bi mu yor ak auteur bi mu yor ci âge de 5 mois kooku moom jar na tey bu baax a baax a baax. Kon kii di lu ñuy café. waaw il faut café gi moom tàng jër sax waaw. Il faut ñu def ci lu ñu mënul moom. Waaw macha allah kon nañ jàppee ñu présenté ko. Waaw kii mooy hybride. Hybride. Waaw kii hybride lañ ko tuddee. Parce que moom consanguinité de 3e génération la. Waaw consanguinité de 3e génération la. Moom yaayam doomu Soubeyrou la. Ñu teg ko ci matrix di Setu Soubeyrou. Moom mu juddu. Moom it jeune mâle bu ñu teye la daal. Waaw moom it jeune mâle bu ñu teye la. Parce que mën na yóbbu suñu càmm fu sori. Ah man de damay jàpp yóbbu benn. Ah moom kay wax dëgg fa neex yàlla foire bi moom. Ku ñëw jeune mâle yi ngay wax. Ku ñëw rek jeune mâle yi ngay wax. Waaw mais ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax daal. Waaw ñu présenté benn troisième. Waaw macha allah troisième bi kii mooy kan? Waaw kii mu ngi tudd Chérif la tudd. Chérif tamit doomu matrix la. Moom yaayam Setu Bachir direct la. Waaw yaayam Setu Bachir la. Moom mu nekk doomu matrix. Waaw ñoom ñëpp ñoo bokk même génération. Prudence moom moo leen magee 10 jours. Waaw ñoom le 24 bii di ñëw lañuy le 24 bii di ñëw lañuy am 6 mois. Ñoom ñu ngi juddoon le 24 décembre. Kii judd le 12 décembre. Prudence. Mais moom it nekk jeune mâle bu extraordinaire macha allah bu am avenir. Waaw production rafet na trop hein. Dañuy dem ci deuxième box bi ñu. Waaw macha allah gars yi mbokk internet yi ñu ngi ci deuxième box bi fekk tam exposition mucc ayib. Ñu tax ak benn jeune mâle bu rafet kii mooy kan? Waaw kii mooy Khalil. Khalil moom it doomu matrix la. Yaayam di doomu Boyta la. Waaw dañoo jël benn doomu Zalle di doomu Ablaye Niang. Waaw ñu teg ko ci Boyta la mu jur Ndey Mari. Léegi Ndey Mari moom lañ teg ci matrix Khalil mi judd. Moom mu ngi toll ci 9 mois. Waaw. Macha allah. Ok ñu dem ci beneen rek. Waaw kii mooy Adji Meysa. Adji Meysa doomu Biko la. Biko di doomu Albouri ak Hélène. Waaw côté yaayam moom sans Tyson bi la ak Badlin bi. Waaw sans Tyson bi ak Badlin bi mooy côté yaayam côté papaam di doomu Biko. Waaw Biko tamit moom jaar na Géoul jaar na bergerie ba. Waaw ba defoon fa ay production yi extraordinaire. Moom ci production yooyu la bokk. Quoi macha allah. Moom am na 4 portraits. Waaw bii mu tëbu nii mooy 4ème portrait. Waaw moom bi mu tëbu nii mooy 4ème portrait. Indaale na fi aussi benn doomam quoi. Moom matrix. Kii mooy kan? Waaw kii mooy Assou Diop. Kii mooy doomu matrix la ak Adji Meysa mooy femelle bi ma téye léegi. Waaw ñoom ñoo wàccee lii quoi. Moom tamit mu nekk agnel bu extraordinaire macha allah. Doomu matrix la quoi. Ñaata moom mu ngi ci 11 mois. 11 mois. Waaw mu ngi ci 11 mois. Moom bokk na ci taawu matrix yu jigéen ñi fii ci Géoul. Waaw parce que matrix Dias la njëkk a jaar. Waaw Dias la njëkk a jaar am fa ay produits après ci la ñëw Géoul am fa ay produits après ñëw Louga. Waaw di fi def ay production extraordinaire macha allah. Waaw macha allah ñu jàpp Soumer bu yaa ñu di ñu présenté ko. Macha allah champion ñu ci 3ème box bi. Gis tamit xar yu mucc ayib. Ki ñu taxoog mooy kan jeune mâle bi. Jeune mâle bi salaamaaleykum. Maa leen ziar waa Élevage TV. Jeune mâle bi man la Mamadou Ba. Bergerie Baye Matar Ba membre Bima. Mun naa ni membre quoi. Si collaboration bi. Waaw jeune mâle bi nag mooy Osiris. Waaw kii mooy Osiris. Osiris di doomu matrix. Waaw yaayam nag mu ngi jóge woon Wéye Mbam ci Pape Badian. Waaw fa la ko Ibrahima jële woon quoi. Matrix moom soxla woon ma koy présenté xam naa. Waaw Ibrahima si Babacar présenté na ko quoi. Kii mu ngi si 14 mois. Waaw mu ngi si 14 mois. Mu ngi si 14 mois. Dañuy dem rek nga présenté ci benn année. Waaw incha allah. Waaw kii mooy kan? Kii mooy Poroxane. Waaw kii mooy Poroxane di Setu Birim 2. Papaam di doomu EDK Biri Dor. Waaw xam naa dinañ la ko présenté si kanam quoi. Ñaata mois? Kii mu ngi si 9 mois. Waaw mu ngi si 9 mois waaw. Macha allah. Mu ngi si 9 mois. Li bee ñu présenté ko. Waaw
Waaw machallah champion. Li wax nañu ci 3ème box bi gisaat la nga yor ben. Waaw ki noir bu rafet ki moy kan? Ki mom moy Jomba Niaw. Waaw Jomba Niaw. Jomba Niaw waaw. Lool moko indi. Waaw dafa juddu 2 jours mënul taxaw. Légui vétérinaire bi ko doon traité. Waaw vétérinaire bi ko doon traité mom moko tuddé Jomba Niaw. Mom ma ko jëlé ci père Djibi. Thiès. Djibi Diaw. Waaw Djibi Wad. Djibi Wad. Waaw mais Djibi Wad ay xaram mo ngi leen jëlé ci Baye Gueye. Parce que ki yayam doomu espoir la. Papam di Sadio Mané. Espoir du Sénégal. Waaw Sadio Mané di doomu Ndigal Junior di doomu Barros. Sadio Mané di Cheikh Aldi Bo. Waaw bokul ak Sadio Mané bobu. Sadio bobu mu ngi Thiès. Buma gaay déggé dinañ xam Sadio Mané bi may wax. Xamna bi wax. Waaw Sadio Mané bobu mu ngi biir Thiès. Waaw doomu ben doomu Barros moko jur muy Ndigal Junior. Waaw. Mélange bobu la quoi. Waaw Thiès la ko jëlé won mom yagu fi quoi. Al bi Babacar ne ko lon sank. Bos moko jur. Ak ben femelle bu ñuy wax Fadlaoube doomu général Niala waaw bu père Younous Diène quoi Saint-Louis waaw ñata mo bi mom mu ngi ci 6 mois waaw mu ngi ci 6 mois waaw mom mu ngi ci 6 mois waaw champion gis nañ nga jappat ben agnel ki moy kan ki aussi sam badjan la tudé waaw badjan bi tamit li mo meuna moy dafa deudu mom ak dom bi moy Adelay mi sorianto wuñu waaw légui nak lo mo tam tuddé ko sama badjan muy adja Seynou Bah muy doomu bonze yaayam di setu birima waaw muy korko mo ngi bergerie ba waaw légui mom doomu bonze la quoi machallah waaw mom aussi mu ci 6 mois 6 mois waaw mom mu ci 6 mois machallah waaw mom aussi collaboration bi la quoi parce que ñi bo xolé ay setu galactique lañ jeune mal bi aussi setu galactique lañ mais ñi aussi sen yaay sambu différent la motax ñu indi Osiris bolé kak ñi parce que ki bo xolé amna EDK baangi fi mané EDK mu ngi fi Martis encore mu ngi fi Bons mu ngi fi Boy Serer bo xolé Ndigal bi wa légui nak lool motax ñu indi Osiris tay boko tek ci ñi inshallah Osiris amna doole amna LCS amna statut ñi amna ñu doole amna ñu LCS machallah ba paré ngeen consanguinité galactique bi c'est ça yaa ngi neubatu waxal mo ko internet yi lan nga bëgg liggéey wa lima bëgg liggéey rek dama bëgg liggéey galactique rek waaw galactique lañ bëgg liggéey xam galactique phénomène la te bo xolé tay ci doomu galactique yi ak setu galactique yi pour nga gis xar bu melni galactique sax dafa xawa différent bo xolé matrice mi tay muy setu galactique tay matrice mo nalé day jur ay galactique waaw day jur ay galactique domam yi ko ci xol da ngay gis galactique ci mom waaw légui nak lool motax ñu bëgg liggéey xar yo xamanteni ni tay ku leen gis rek so xolé rek di nga xamni ñi xar yu ñu liggéey la té ci lool non lañuy dox quoi wa bima dañu bëgg foar yi di ñëw ñu battre aéroport wa c'est ça ci lool nak lañ nekk di dox mais nak yaqamti wuñu ñi ngi dox nang wa ma sha Allah mbok internet yi ñi ngi ci 4ème box bima di ay jeune yo xamanteni dañoo boole seen doole boole seen alal exposé bu mucc ayib ku ñëw fi ah di nga xamni jeune yaangi liggéey dé mais ñi ngi tax ak nak ben jeune mal bu doy war ki moy kan waaw champion Moussa waaw ki moy Bridor ki doomu EDK la EDK mom ku ko xamul degg moko yaayam di kinne mom lañu jël ñaari doomu Cheikh Diop ñu boole leen mu jur femel legi femel bob mom lañ boole ak junior kinne juddo legi kinne bi mu juddo mom lañ boole ak EDK ci la Bridor juddo Bridor mom nek mal bu extraordinaire machallah mom le 30 janvier bi la am 3 ans kon mu ngi ci ay 3 ans 4 mois 5 mois yoyu machallah lay jappel ni presenté ko ben jabaram waaw machallah babsi ñu ci 4ème box bi nga japp benen femelle bu doy war mucc ay ki moy kan waaw ki moy Fat Bintou mom doomu Bridor la di setu EDK waaw yaayam mu ngi tuddu Madame Diouf mom mang ko jëlé won sama waju bax di Père Souleymane ba borom EDK mom mo ñu joxone yaayam mo ñu joxone aussi papam di Bridor mom nek ben espoir bu extraordinaire machallah mom mo ñu tuddu Fat Bintou quoi mom mu ngi ci 18 mois ni Abdou Khadir yow fa mo am ben question mo laaj dama gis ni da ngeen jël 4 box ngeen doon ay gone boole sen doole boole lepp
exposé exposition bu mucc ayib ku ñew fi di nga gis ligé ngeen ci LCS ligé ci doolé ligé ci esthétique ligé ci auteur lan ngay wax jëlé ci ah xana ñi gëna gor gor rek te japp baña bayyi xamné départ mom bari wul lu muy neex wa waaw mais nak nañ ci nekk rek te jël suñu lepp tok ci loxo yalla te xamné yalla rek moy sotam ñun nak am nañ bëgg bëgg bi te inshallah lool rek moy liñu war nañ ci nek dal li wax nañ am bëgg bëgg ak dox jëm ci yalla ay motali parce que li yombul non ay jeune bolé sen doolé bolé sen alal diñ koy gis bari wul ligéy fi ligéy mucc ayib ci and ci naka ngeen andé ba li am waaw and bi bañ di jéyanté rek tay waxanté deug waaw lepp luñuy def lu ne rek dañ koy waxtaan nak ba ci demb ñoo doon nga fay ñew man la tok waxtaanu guñ waaw lepp luñuy def la dañ koy waxtaan mo xam ci groupe bi la wala buñu dajé fi ñu tok waxtaan ko waaw ta bañ di jéyanté and di jéyanté dal taggo jëwante ma nañu and di waxanté deug waaw ñun ñep nak ay mag rek lañ kaf ré ciow bo fi ñewon tay nga xana ay doom badja nak doom nijaay fi ne waaw mais nak téwut xam nañ li ñu bëgg aussi ndax té kaw ci kanam dal dinañ ñi gëna dina gëna ñew inshallah bu xana benen yone leneen ngay gis inshallah rabbi man ñaari mal yam ñëk rek dañu daanu tam na ño xamni gisé wuñu won dañu wax na bayyi waaye man dama gëm na rek dal yalla moy maye quoi dañ ci nek inshallah ta départ mënul neex wala bu neexé mu jëntal gi dana metti kon mu metti ci départ bi inshallah champion wa thiès nak bu baakha baax Moussa Diagne xamna ni ngi do gisé mais yag nañu déggal na célébrer de thiès université bi ni ñuy papi dem Mohamed Seck waye nuyu tamit ñima nekkal fi wa bima yi waaw Aladji pap mi ngi won fi momit ci la bok ci bima la bok mom mi ngi potu ñu koy nuyu la grand champion mag bi Ibrahima Diop ñu ngi koy nuyu ñewugul Babacar Lo bi moy bu mag bi mag waaw ma sha Allah ke Mamadou Ba Mamadou Ba waaw aussi ñen nuyu leen yeen ñen jaajeuf jaajeuf waaw ma sha Allah ñi bo gisee ñu taxaw élevage mo ñu bolé ño bok université ba les élèves de Thiès fu ñuy roté ay ati at muy rafet danaka ba li tay waral am li kaddu gu muju ak loy tagato waaw xana di len sante bu baax di len gërem aussi bu baax yeen mom vraiment ay borom baax ngeen université les élèves de Thiès mom fofu moy rotu kay bi quoi vraiment ñom papi demba ñepp rek suma limé rek damay jum vraiment wa di remercier bu baax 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 wa bima yeb wa bima mom c'est une famille te montri baahi aussi ñoy bokk heure wa lolu aussi ñu ci baye xel bu baax comme li Iliman wax rek ñu baña jayante suñu bir wa nek liguer rek and nek ben lolu mo ñu mëna jëmele fu kawé té aussi à chaque fois rek ñu jëma perfectionner di jëm ci kanam wa parce que li ñu yor né suñ ko gissé rek duñ mëna liguer leneen il faut ñu né li ñun yoruñu dara nañ jëm wuti leneen wa ci lolu lañuy dox dal à chaque fois di gëna améliorer rek di len sante bu baax di len gëreem bu baax di nuyu suñu président aussi seigne Ibrahima Diop ñu koy sante bu baaxa baaxa baax aussi di nuyu Moussa Lo mom mu ngi ba Canada xamna mu ngi tewlu ñu koy sante bu baax aussi machallah di len sante bu baaxa baaxa baax vraiment remerciement bi mom amul yamukaay quoi vraiment wa gaay fa lañu jaaré tej émission bi limu wax rek lañu tej néna lancé na ben appel bu doy war néna jeune éleveur yi ligéy ni ligéy bu lañ ci télé gis sen bop parce que ligéy amélioration la lol nak wax ju graw la wax ju jeune éleveur wala baye xam parce que bo ñew fi franchement man suma yaram dafa daw parce que dama gis liguey bu mucc ayib fekk ay jeune bolé sen alal bolé sen doolé fekk fi exposition bo xamantani wallahi doy tiaxan ku ñew fi xamni gaay liguey nañu gaay ak nañu bar ba mu kawé xana di leen ñaan yalla musul leen ci chat musul leen ci seytane té and bi yagg parce que waxna ko néna dañuy and ci deug duñu jëwënte mukk gaay ñu ngi leen jox dig dajé ci benen émission ci fenen ci yeneen ñu fi am parce que ñi duñu leen bayyi.